asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni si yéenay suivre seen bii di VVTV ñu am mbégte ak contentement ci àndaat ak yéen li nga xamante ni si mooy suñ première émission ci li nga xamante ni si moom mooy nit di jàngale lan mooy jëmmi nit nag dafa nekk loo xamante ni si yàlla subhanahu wa taala moo ko bind moom rek a xam xàqi nit moo xam dëggi nit lan mooy dëgg-dëggi nit waaye li nga xamante ni si yàlla subhanahu wa taala may na ko doomu aadama mu mën kaa xam ci boppam te itam mën kaa génne ni mi ngi nii loolu lépp incha allah dinañ leen ko wan ba nga xamante ni si nit ñi dinañ mën a xam dëgg-dëgg lan mooy doomu aadama ak ci lan la composé woo doomu aadama nag yàlla mi ngi ko bind si suuf ak ban nekk ba pare may ko kàttan goo xamante ne si dafay dundaat ci kaw suuf ak ban di leen mën a utiliser di ci mën a faj ay aajom kon loolu dafa nekk lu rëy loo xamante ni si yàlla moo ko teralee ci kaw mbindeef yi mu bind yëpp doomu aadama nag nekk na loo xamante ni si lu façon bi ko yàlla bindee lu raar la ndax yàlla daf kaa bind te itam may ko kàttan waaye kàttan gi mën na bañ a nekk kàttanu doole comme nii ñu xam waaye may na ko kàttanu xalaat mu nekk koo xamante ni si lu ko xel mi jox rek cër yi mën na kaa matale kon incha allah dina tàmbaleeg yéen suñuy dar ci li nga xamante ni si mooy doomu aadama ba nit ñëpp mën a xam lan mooy doomu aadama ak ci lan lay composé woo ak lan mooy jariñ nit ki li nga xamante ni si du lor nit ki def ci ay conseil yoo xamante ni si dina leen wax lépp li nga xamante ni si cër bu ci nekk lan mooy liggéeyam ak lan moo danger si moom ak lan nga ko war a tàmmal wala lan nga koy bu fekkee luñ koy jox la lan nga koy jox ba nga xamante ni si du nekk xatar ci moom te itam dana baax ci yaram wi bu fekkee tamit loo xamante ni si da nga koy utiliser nan nga ko war a utiliser ba nga xamante ni si du nekk danger ci yaram wi kon incha allah tey mooy première vidéo bi mooy présentation bi chaque mercredi incha allah dinañ ci def vidéo jàngale te itam jox leen conseil ci li nga xamante ni si moom lañ jàngale lan ngeen war a def ak lan ngeen war a bàyyi ndax kat fi mu toll nii jamono ji vidéo yi ñi koy def bëri na waaye booy xool duñ ay sénégalais wala bu nekkee ay sénégalais duñ ko def ci langue wolof bi kon moo taxoon ñu ñëw def ko ci langue wolof pour ñi nga xamante ni si jànguñu wala mësuñu toog ban sax dinañ mën a comprendre tuuti ci lan mooy nit ak lan lay composé woo ak nit ki nan lay def bay mën a dox bay mën a wax nit ki nan lay def bay noyyi nit ki nan lay def bay lekk googu nan lay def ba mën a génnaat te itam du am benn problème ci moom kon loolu lépp incha allah dinañ ko fi jàngale nit nag dafa composé woo ci ñeent yoo xam ne benn mënta di bàyyi moroom ji muy yàpp ak yax ak deret ak sidit yàpp yi nag li tax ñu ne mënta dem bàyyi moroom benn mënta dem bàyyi moroom ji yàpp bu deñee ci doomu aadama wala bu deñee ci nit da ngay gis ne yax ya fay des dootul amati njariñ en même temps tamit yax yi bu deñee da ngay gis ni yàppoo dootul mën a taxawate bu sidit yi demee da ngay gis ni yëngatu yi mu doon def déplacement yi dootu ko man ndax loolu sidit bokk na ci li nga xamante ni si mooy tax nga koy man da ngay gis ni tamit deret ji bu demee nit ki dafay far nekk ab néew ndax li gën a am solo ci nit ëpp si njëriñ muy xool liggéeyam mooy defar deret ba yaram wi di mën a dund kon ñeent yooyu dafa nekk loo xamante ni si fu mu toll day ànd ak nit ki benn mën see dem bàyyi morom ji bu ci dem rek yóbbee ko ay jafe-jafe nit nag comme nin ko xamee yàlla moo ko bind si suuf ak ban da ngay dégg gaa yi réer yi di wax naan nit ñi ñu ne nangam ci ay golo lañ jóge di transformé ba mel nin mel waaye loolu moom ay waxi doomu aadama la rek waxi ku réer la nit ñëpp a yem yàlla subhanahu wa taala moo leen bind moo bind aadama ñun ñëpp ñu soqeekoo ci aadama ndax ku ne xam na ni booy ji gerte doo ji la nga fa bayee lépp benn doom ngay ji bu baax ndax da nga koy seggaat ko tànn yi nga xamante ni si moom ngay ji mu nekk doom bu baax ci biir ji boobu nag bu demee ba am ay doom di nga ci gis doom yu baax am doom yu bon di nga ci gis doom yu rafet gis yu doom yu ñaaw di nga fi gis yu mel ne yee mel ne kon noonu la doomu aadama demee aadama moom lañ bind ñun ñëpp ñu soqeekoon ci aadama nit ñi nag ñuul ñii weex ñii xonq ñee mel nan mel ñii gàtt ñii njool waaye ñun ñëpp ñoo bokk fun bàyyeekoo yàlla nag moo xarañ goo xamante ni si mën naa bind lu
façon bu ne mën naa bind lu ne, mën naa bind façon bu ne. kon tey dañuy jël li nga xamante ni si mooy yaram wi rek doomu aadama ci lan lay composé wo dañuy xool doomu aadama ci yii rek moom lay composé wo muy bopp ak doq ak bopp a ngi noonu ak doq ak li nga xamante ni si moom mooy yaram wi, mooy li tàmbalee ci doq gi ba yegg si ndigg li. loolu tamit di composé woo ci li nga xamante ni si mooy dënn ak biir ak ndigg. boo loolu lépp boo leen boolee nag ñoom ñooy nekk yaram wi mi ngi composé woo ci, bu fekkee ci jëmm ji nii mooy ci dënn, biir, ndigg fa la yem. nga ñëwaat nga gis ci ñaari atraaf buñ ko waxee mooy loo xamante ne si daf see jàpp rek ci jëmmi yaram wi. al atraaf muy loxo yi ku ne xam ne dafa mel ne rek benn bànqaas bu sax, tànk yi tamit melaat noonu. kon yooyu lañu tuddee ay atraaf, yooyu nga xamante ne si dañ see jàpp. nga ñëwaat foofu loxo bi dana xaaj ñetti xaaj, bu fekkee ci olof moom lañu tuddee xuma bu mbagg ak dojoor, conca ak tenqali ak yax bi nga xamante ni si moo tàmbalee ci tenqali jëm ci concal. nag baatu olof bi moo may réer. tànk bi tamit defaat noonu composé ci ñetti xaaj comme ni nga xamante ni si moom la ko loxo bi composé woo, ba mu ñeenti xaaj comme ni nga xamante ni si noonu la ko loxo bi composé woo boobu. kon daal doomu aadama mooy lii ci li muy composé woo ci olof daal tënk mooy bopp bi nag ci la bët di nekkaat, bakkan, gémmiñ, nopp. kon yooyu yëpp dañuy wëlbatiku nekkaat ci li nga xamante ni si moom mooy bopp. loxo yi boo demee mooy amaat baaraam yeeg yi yooyu, waaye lépp dañ koy boole rek daan ne loxo. boo demaatee ci yaram wi mooy amaat dënn, am biir, am ndigg. loolu lépp ñu boole ko tuddee ko yaram. nga dikkaat ci tànk yi moom tamit moom mooy amaat ay baaraam, mel ne lu xaaj ñaari xaaj pour mën a banku. loolu lépp tànk moom lañ koy tuddee rek. kon lii nii mooy nit ci yii lay composé woo. nga wëlbati ko dikk fekk fi digg ginnaaw, fekkaat fi tamit toogukaay yi ak li nga xamante ne si mooy ndigg li. kon lii rek moom mooy doomu aadama. kon tey lii moo nekkoon suñ première vidéo, nekk loo xamante ne si présentation doomu aadama bi rek moom lañ ci doon joxe. incha allah buñ ñëwaatee dinañ gën a leeral doomu aadama buñ jógee ci lii, doomu aadama ay yaxam ñaata yax la, yax bu ne fan ak fan la, yax bu ne lan lay jariñ, yax bu ne lan moo tax mu ñëw fi. buñ jógee foofu dinañ jàngale doomu aadama bi naka lay dundee, deret ji naka lay circuler ci yaram wi, ak deret ji nan lay def ba du am benn jafe-jafe. ku ne xam ne biir doomu aadama lu tàng la, te itam la fa nekk lépp da ngay gis ni yàlla xarañ boo xamante ne si dara du ci yàqu, lépp dana jaar yoon. doomu aadama nan lay noyyee, doomu aadama yu bari yi nga xamante ne si dana composé woo. incha allah bu ci nekk dinañ si def darsu, def ci wala ab leçon yéen ñi dégg français, wala ñu def ci ab jàngat incha allah, wala ab bind. olof bind lay wax. incha allah lépp dana leer. di leen xam naa di wàccee fii sunu kàddu, di leen jox dig daje beneen yoon incha allah. di leen wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.